fi nga dëkkee. waaw man de kër Alassane si la doon laaj. kër Assane nii la nii boo continué ba ci mbedd mi ci tëli bi. waaw nga jéggi boo jéggee nii rek. këram nga jàkkaar. jërëjëf jërëjëf. salaamaaleykum. maaleykum salaam. mbaa jàmm fi ngeen waay. jàmm rek kay. alhamdulilah rabbil alamin. maa def sëñ bi. yaa ngi si jàmm. jàmm rek kay. waaye dafa mel ni egsi naa de. ah. dafa mel ni fi may kër Assane si de. waa fii la kay. alhamdulilah rabbil alamin. waa mbokki fan. mbokki Kébé dëkk. ah Kébé. Kébé mel na. Kébé mel ni waaw. yow dafa mel ni xamee woo ma de. déedéet. man la sa ndiyaay Jaaji Njaay. Jaaji. waaw. Jaaji yaa nekk nii. pourtant monté ba ngay seesi de. waaw. man mii maa fi. wallaay dëgg la. Jaaji. waaw Aïssata. yaa nekk nii. maa ngi nii. nommoon naa la. raw naa trop nag. monté ba ngay seesi fii. man maa la fi. wallaay am na. ah waaye xam nga boobu guddi la lu ma xam ne génn. loolu la boobu nga xam naa dafa fekk dañ laa muuroon. waaw doo mën a gis. waaw loolu am na. doo mën a gis doo mën a waaw gis. bisimilah egg si ah biir. mbaa. ay waay man am naa gan bi. waaw am na gan de moom. wallaay sama jëkkër ji. waaw am na gan de moom. bisimilah. mbaa. ay waay sama jëkkër ji waay. waaw am na gan de. ay yow sonn nga di. loolu sax lool. bisimilah. mbaa. ana waa Kébé. ñëpp a ngi. waa ñu ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah. barikalla. barikalla. alhamdulilah. ana soxna si. mu ngi fa. mu ngi si jàmm. pourtant mi ngi doon laaj sax nee na ma boo demee nag moom nuyul Aïssata bu baax a baax a wallaay baax. dëgg la dëgg te la. nag nee ko naa fa ñëw. wallaay dinaa ko. nee na dina fi ñëw mais nag waxuma suur nag waaye nag nee na ma daal dina fi ñëw daal. sonn nga de. sonn naa trop sax. xaaral may ndox nga naan. ah waaw. waaw aywa. ñeent ci baax de moom. jërëjëf waay. alhamdulilah rabbil alamin. oh fuy. ah alhamdulilah. alhamdulilah rabbil alamin. oh. ngay ndox neex. la bàyyi pour est-ce que doo ñëwee nii sax wala fii baax na. fii baax na fi ma toog nii rek moom arrangé na. aha. yoon bi bële ba ma fii ñëw. fii baraat la. wallaay dëgg la. damaa wàcc croisement. tourné gis nu mu tuddati. terrasse yi taxaw. étage yi taxaw. xam nga Dakar moom boo fa gëjee benn at rek boo ñëwaatee léppay changé. loolu la. sonn noonu loolu sax. lenn rek moo lay arrangé moom. ma tànkal la ndox rek nga dem sangu ba set. ëpp naa am. ah. sangu moom sangu naa ko fay. xaaral ma itam da ngaa sonn xam nga foog nga sangu mën a récupérer bu baax. wallaay bu may ñëw sangu na. waaye tamit li nga wër xam nga rek naaj bi tàng bi. ba may ñëw soxna si duyal na ma sa ndox ah ma dëpp ko saa yore bi soo saa yore ñëw. bàyyi ma tànkal la ndox rek nga sangu moom nga dall bu baax. te naa la ba noonu. waaw. ah yéen moom si ngay mën a noppalu bu baax. xaaral ma tàngal bi ma koy tàngal ba bu baax ma jox la nga sangu dégg ah waaw. ah boo ko tàngalee moom dina baax ndax comme ndoxu Dakar moom mooy loolu. kon yow ndox mu sedd mi nga ci ragal. voilà ndoxu sedd bi. no bàyyi ma tàngal ko. parce que kon kay mën naa sonn. waaw xaaral ma ñëw léegi. kii waay. maa ngi sama appareil bi sax. waaw mu tëj ko tëj mu wóoru. nee naa ko ba taay sangu ji mu ni dee naa sangu ji rek. wax naa ba sonn mu ni deelu ci daal waaye baax naa leen nag cabaxee ndox tim sama yoon ndoxu Ndakaaru Njaay ndeke nii la seet de xëy jërëjëf yàlla waay voilà mu nekk nii nag tànk yi des tànk yi métti. waaw sama chéri. oui. sangu nga ba pare. sangu naa ba pare. gis nga ni nga féexee. moom. waaye léegi xaaral ma génneel la mat laa si bitti. man yaay sama chéri xaaral ma lalal la foofu nga dallu bu baax. xam naa loolu. dara du la nekk. yaa ngi toog. ah waaw maa ngi toog de. waaye gis nga fi ni mu féexee. waaw fii de moom moo gën a féex ci biir moom. waaw biir moom daa tàng. dal naa bu baax. ba sa yaram bi
nii rek lay def. day metti. waaw nii rek lay def. waaye léegi da ngay tëdd nga bësal la ko. waaw. loolu du dara. yaa wax nii. ah loolu du dara de. kooku dama ko wax ñaari mais suma chéri loolu dañu boole. loolu du dara. ma ne loolu dama ko wax ñaari yoon. sans voyage beeg yooyu. moom yow xam nga ko. yow xam nga affaire yi. ràccal rek ma ñëw def si. ma ne fu mu nekk nii kay. def si yow bu baax. man yaay sama chéri. looy def ci man noonu. ah lu baax rek chéri. ah na doon jàmm daal. jàmm salaam. waay yow. waa chéri bàyyi sa yaram nag. bàyyi naa ko. man sama chéri bii. waaye yow kii lu muy def nii yow sonn nga ni. li may def nii kat keneen bu nekkoon man sax bu nekkoon man bu ñëwee. waa léegi xam nga li ñuy def. bàyyi ma dem xool ci mu toll. ëpp na am. xam nga bàyyi ma ñëw rek bu ma ñëwee ñu eggale ko dégg nga. damay ñëw léegi ñu eggale ko. eggale bés bi. ah bu yàgg de. ma yàgg maa ñëw léegi. kii loxo yee ko gën a nooy amaguma fi juróomi minute bu may bës yu neexee nii ah est-ce que nobu ma. yaa ngi toog. maa ngi toog maa ngi toog de. kon ñu eggale bés bi. waaw. ma ne li may sentir nii même bu doon keneen it loolu li may sentir lay sentir. xam naa ne de bàyyi kii moom war naa nekk. waaw tax voilà surtout foofu nag fi nga toll noonu. ma ngoog waaye. masa weer bu métti. waaw ma ne. waaw. waaw tëddal ma ko bës la yam bi. waaw waaw tëdd ngay naan tëdd moom bës kay moom. xam naa da ngaa sonn si bës bi. waaw ma ne. loxo yi nooy li ngay def lépp ñaar. donc waaw. nga yaakaar ne am na gën a gaaw. bu gën a gaaw bés bi. waaw te gën a neex bés bii. bu gën a neex bés bi. waaw. yow fu mu nekk nii message yi may envoyé. fu mu nekk nii kat naa lépp. mbaa message bu ma lay lancer recevoir na. maa ngi recevoir naa ko. léegi nag moom mooy. waaw. comme sooy nekk xëy na léegi est-ce que duñu def balaa moo ñëw maanaam ñu jàll ci biir. ñu jàll ci biir. waaw këfin la fi quoi ñu këfin la fi. këfin la fi. waaw. yow maa ngi lay soog dégg xam nga dib sànq ba léegi yaa ngi wax rek ñu ma fexe ba dégg la dégg naa fi ngay wax bu baax. li nga bëgg a wax. waaw. yow da ngaa bëgg ñu jaar ci biir. jaar ci kaw lal ba. waaw. def ba mu baax. lii tax nga ne c'est que da ngaa am dégg-dégg. loolu dara. loo bëgg yàlla fii ci kër gi. da ngay xaar ko ñu dugg si kër gi amul ma def. ma xaar nga dugg ci biir am nga def ñëw. waaw rek ma ñëw si yow. waaw ba tey ñu defal nga lu baax. loolu dara. bu dee yàgg rek baax na. bu yàgg léegi ma ñëw. waaw. yaa ngi toog. waaw maa ngi li nga wax moom. amul benn problème. amul benn problème. waaye damay xaar fii 5 minutes. léegi sama nijaay wàcc. wàccee rek ma daal di ko koy wax. bu ci dàqooree amul benn problème. loo bëgg rek lan la jàmm. en 5 minutes rek mu ñëw. Njaañ tes na. waa doo ma wuyu. maa ngi egg si biir xoolal dégg. dama doon yor waaye yëpp naa client boo xam ne xaw ma fan laa koy wàccee ci kër waa àdduna. Jaaji. sa waa ñaa ko asal kañ nga fi sànq si bëccëg ay waay sa waa Allahu akbar bismillah tooga ba ci jaay ala dëkk ba ñëpp a ngi ala soxna si soxna Sall ala waa juri
waajur ñëpp ñu ngi alhamdulilah laaj na la yaay maa ngi naa la mere kay yow loo woote idée rek nekk rek kay guddeeg bëccëg yoroo takku si waaye kayit bi mbokk yi ci la laaj na benn dimension nga toog gis nga moo war def bu ni mbir bu ma yokk gàcce waaye jëlal waaye bi doxul de war nga changé doxule Aïcha oui chérie. faa ñu toog waa pare naa yow laa doon xaar. na ñëw kii am ñaay la daa bu ceeb nag dañu añ ba pare ñu toog waxtaan waaw ndax fu mu nekk xam naa sonn te fu mu nekk ni laaj na ngaan ba suur naan lu sedd soo koy toog mu ne waxoon wallahi ci sama waay non ku digi moom doxal ku digi moom moo non ci sama waay boo xooloon waaw mu moom kudu moom daa mel ni cek sa waay moo neex de da nga bëri koo war nag oui loolu la nga cek si biir ayca hey nijaay gan bi nee na. nee na day gontu. damaa bëgg nga jox ko sama saak dama ñibbi. loolu la booy dem. su ma yeggee naa la woo waxu lan la. naa la woo waxu lan la. ayca lan moo xew. man kay defuma ko daal. damaa bëgg nga gaawee ba. jugal jox ma saak ma ñibbi. gaaw ko mais caaxaan de. mais gàcce lan la. su ma yeggee naa la woo waxu lan la. mais lan moo xew. man loolu ma lay wax. ñoo ko gisandoo. jaaxaan moom dañ maa wóor léegi dëgg ma ni ma dañ maa sonal. c'est urgent. daaw tuuti yow looy de. lii ñoo ko gisandoo. bu fekkee naroo ma jox saag nga téye saag bi fii après orange bi fii ñëw mu yóbbante ko. waaye jaajëf. yow kii dem na de. la ilaha illallah. waa fi bagage bi nag. yóbbu bagage bi. ñaar xam nga waaye ñett xamut. Je rêve ou quoi? Mais yow danga ma yàpp wala lan naka laa lay ful ay yére ngay xëncu ay caleçon di yow lay waxat waxal ak man yow mais yow danga may fonto wala lan lu mu doon tu te fous de moi wala lan la yow ma lay ful loo ngay xëncu samay caleçon jëkk waaye xaar chéri kay xool Talla. chéri xanaa gisoo bon bi ma koy follow muy xeeñ sa caleçon. yaa def loolu ah kon loo bëgg xanaa nga dàq. rek dàq naa la. fay ma sama xaalis ba pare ngeen soog maa tax. ngoon nga ñëw ma fay la. kontaan nga li nga bëggoon ok mais lii bettu ma woon
doo bale doo raxas doo fobeere say caleçon jëkkër sax mënoo ko fóot ba ay bon ñoo la koy fóotal avec mes ongles mais yow ban njëriñ nga ma amal yow mais yow laay waxal awa comme que mënoo yooyu yëpp ma lim dama bëgg nga jóg dem seen kër sa yaay jàngal la loolu parce que man fase naa la ii chéri fase naa la bés ni que tey à cause de caleçon bi ngay tudd chéri foot moo tax nga fase jëlee say bagage nga génn ci dinaa dem de waaye yàgg sama yaay man dama faale sa yaay waaye laay mi doon seytaane rajim lii lu doon caat sa gil waxam man yow gaayam yow waxal ak man fase dégguma li nga wax de nga ne Assane def laa yow laay waxal loolu day yomb Assane xam na li muy de sa gil waxal man nga ne Assane def laa la naan la yow gisoo kii ñëw fekk li teel jëm rajax nee na dañ kaa fase Assane da kaa fase caat Papa, Assane dama fase. lan nga def ba Assane fase la moo jaral laaj Dama fase woon ma jox ko bon bi rek mu fase ma. loolu doon Ali Baba Kumbanaar déedéet loolu mënul nekk loolu Assane fañ laa fase loolu déglul expliquer Dama fase ma jox ko bon bi rek après bon bi di xëy ci caleçon yi rek ma woo ko pour mu dàq ko mu fase ma. yow Assane de la waroon a rek rey waaw Ndiaye man damaa jur doom ju ñuy rey man juruma doom ju ñuy rey est-ce que dégg nga li man li fi wax waxoo fi dara Ndiaye waaw Ndiaye man damaa jur ku ñuy rey Assane rey ko fi loolu doon ah kii war na am jàng mu koy folloo muy def na ko sudul loolu bu ñëw di ko lim mu fase ko Assane moo tey na parce que dañ koy may jabar dafa yomboon si moom torop sagarub 500 000 lañ ko laaj mu indi ko kon nag faseem moom day gaaw a génn si gémmiñam Nijaay ndax yow sa arte moom li nga wax moom mënuma kaa dégg waaye yow mos nga fóot jàpp samay kalso Nijaay man duma fóot duma paase gis nga sama loxo yi gis nga loxoom yi est-ce que duroon nañ la kuy fóot man duma fóot juruma doom bi fóot yow comme moom mënut a fóot mënut a toog mënut a paase téye ko fii xam nga lan laa bëgg nga xam Nijaay nga fàttali ko saxel bi dinaa ko nga fi téye Nijaay jàngal ko fóot jàngal ko paase dinaa ko fi téye bu dul moom nag di keneen fii laa koy téye te moom Assane moom su jógee fële ñëw bëggaat ma mayaat ko Assane waaw ñeme naa dëgga tànkam bi si kër gi man la fi fekk Assane lii ma la wax nag man yemuma li ma wax nag boo amee lenn loo ci sikki saak nga jaar nii ma jaar na nii Nijaay loolu nag dañ koy xoolal bu baax dañ koy seetaat de li ma la wax na nga ci bàyyi xel bu baax xam nga laa lay yëgal na dangaa bëgg nga xool ma fii xool ma bu baax gis nga sa papa lii muy wax bu yeboo nga déglu ko gis nga man caat geeg lemmal bi dama cee sonn damaa bëgg nga déglu ma wax la dëgg gis nga sa papa lu mu wax bu yeboo nga jëm kaa def dégg nga de parce que man sama sëy kat as si ma wax dëgg fi yàlla doom moom bëgg naa la torop waaye sama sëy bi tamit bëgg naa xam nga lan laa bëgg boo jugee nga dugg si wàññi jàng fóot jàng paase jàng bale jàng toog parce que bu am sa doom bu jigéen war nga kaa jàng ni ñuy liggéeyee loolu laa bëgg nga xam ko de bu yeboo nga bàyyi sa jooy yi fonk sa rongo ji ba mu set wecc
asalaamaaleykum asalaamaaleykum waa kër gi moom xanaa kenn nekku fi. ana kay maaleykum salaam. nijaay. Njaay. Sow. jàmm rek kay. Sow. alhamdulilah. alhamdulilah. ana soxna si. ñëpp a ngi fi. mbaa mu ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm. ana njaboot ji. ñëpp a ngi fi. mbaa kenn tawatu. kenn tawatu. alhamdulilah. arikal. bisimilah Njaay tooga. toog indiw ma fi. Salimata. Sali. indil ko ndox mu naan. teel sa ndox naan indiw ma fi ñetti weer a ngi nii nga yore ma sama luwaas ne dee doon ko fay tey nag duma fi buuta 5 mètres te tegoo fi sama xaalis. Njaay xam naa ne naaj bu tàng bi dong moo la téye bisimilah kay egg si biir nga noppaleku. aha man ngay iri aha kay man ngay iri kay yore ma sama luwaas ma ñëw di la ko feeku nga may iri monte waxoon nañ ma ko de ne woon nañ ma jeeg bi nga looy sa biir kër gi caxe international la waaw may naa la nag 3 jours nga teg fii sama xaalis sinon gendarmerie laa jóg waaw indil la nag certificat médical bu 45 jours nag mbëj yow da nga xam lu ma def ba am sama kër gi man kooku sóor laa woon are bu ne taxaw naa fa xeex ndox juróom nga ne denc si sama kër gi rek ne doo fay luwaas loolu foo ko teg moi nag je m'en vais. Salimata ñoo ko déggandoo luy jot na kat umpale woone xale yi jigéen yépp yi ci dëkk bi ñooy fay seen kor ndox di fa fay courant di fa joxe dépense te yow sa taar bii war nga cee mën a am lu ne fàtte naa ne sax yow dangaa ay gaaf ay tànt waaw dangaa ay gaaf yow keroog ba nga juddoo sa ndey ci la sa ndey dog dee ñu naan woyaay yooyu noppeegu ñu nga teg si sa baay man mii sax sa tànt sa ay gaaf gi danga ma cee yóbbaale depuis boobu ba léegi mënumaa fexe ba am jëkkër lu ma jaay mu lamb far moom waxaalewuma ko nga ne ma xujj nii rek di ma xool nga toppal ma Assane mi nga xam ne amul palto amul palaas xam nga lan laa la yëgal 15000 francs dong laa la laaj nga lagg dem jëlali ma ko xaw ma foo ko mënta amee nag indi ma 15000 ma fayee ko luyaas ñàkk fu la ba bëggante ay gaaf yow ni ma la jéppee ay mag dafa lay jëlee 15000
taxawal nii looy seet. sama jur ba taxawal nii soxna taxawal nii danga maa soxla woon ba soxla si jàmm la maa am problème 15 000. problème 15 000 sala yàlla ñëw na yàlla dikk na danga amoon problème 15 000 inshallah am na fi de ndax xam nga rek sa yumpaañ dafa dem dëkk ba xaw na fa yàgg lool sax sallaaw caajee diis rek waaye sali 15 000 moom 15 000 rek dégguma 15 000 rek sallaaw caajee diis rek soo bëggee sax am na ba 25 sax am na waaye xam naa 25 yi moom diis na si yow lool sax mën ngaa fab 15 yi rek sallaaw caajee diis rek Passa loolu moom duma ko mus a def. sali yow naan di te nga sali ba doo ko def baax na Passa nangu naa. sali nangu nga waaw kon jiitu ma si mbaar maa ngi ñëw jiitu ma si mbaar bi walay ku sañoon am bay bu mel ni yow suma la amul woon xaw ma fu ma jëm man damay jigéen yaa tax ma doon góor maa ngi lay ñaanal ay bay maa ngi leen di ñaanal di ko sàkku ngeen yàgg see ay bay ndax yaanu yar yaanu yiir yow sama baay ay bay bëggoo leen lu dul lu ñu neex yow baay sa tempo ñooy sa tey masa boo soxlaatee 15 000 nga dikkaat dégg nga toog sa toola dikkal masa dégg nga te boo soxlaatee 15 000 tool bi sa toola sama baay ma gën a ci waaye sama baay masa moo ma gën a ci baay gën a woon nga yar ñu baay jeyit nga yar ñu baay di la jëmba di la suuxat sa cesuru doo suuf walay man de gërëm naa la ay baay maa ngi leen di ñaanal di ko sàkku ngeen yàgg see ay baay ndax yaanu yar yaanu yiir yow sama baay ay baay bëggoo leen Entrez. Salimata. Mu demee toogal. Lu bees. yaa ngi am jàmm. naka rek lay. suma rek la yow da nga lewet de.
sama yaram yëpp mooy metti. dama dispensaire. dem naa ko waaye li ma fi jël neexu. waaw. Salimata. Sigi waxal ma xool ma loo fa jëlee. ndax dañ maa xamal ni damaa ëmb. tiital nga ma nii nag. xoolal buy ma loolu jarul jooy xam nga ne loolu buñ la waxee dañuy soob loolu am tiital nga ma sax quoi comprendre nga loolu jarul jooy quoi ay dëng foo jaar waaye loolu mu la nekk. Asa damaa ëmb. damaa ëmb. kon yow caaxaanoo nii xool ma caaxaanoo da nga ëmb. xool ma. répété ko laa wax. waaw yow laay waxal waay. yow da nga dof wala jinne la jàpp lan la. yow Salimata yow man dama la mos a fóon maa yow dañoo mos a seq leen kon yow fan nga jaar ba ëmb fan ak kan moo la ëmbal waaye waxal waay waxal ma. Asa sama tante waxoon naa dem utili ko 15 000 ma dem ci Passa di ko expliqué mu proposé ma sama bopp. non non yow da nga jaay sa bopp ndax 15 000 francs yow ak sa tante da ngeen gëf wala da ngeen maa yëpp wala yow boo soxlaa 15 000 doo ñëw nga wax ma ko. c'est pas possible yow Passar nga may jënde ah waa léegi lu tax ma koy wax. mu koy wax ndax mu ñëw ci yow. ana Passar. demal nga waxoo ko jógal demal nga waxoo ko ba ma ko waxaa waaye jógal waay. ay Asa. jógal. ay Asa waaye jógal waay jóg. ma dàq. waaye ci biti nga naan jógal waay yow. waaw Assane bu ma xool. maa ngi dem waaye xamal yow rek laa bëgg. waaye jógal fii la bëgg nga dem wanteer sa bopp ñu naan yow la boo ma bëggoon di nga ma def nii waaye yow ba tax mun a nekk Salimata kay ñëwal toogal Salimata Salimata xool ma xamul sax mu ko waat ndax baat bi mu mujjee wax ndax danga ne danga maa bëgg bëgg googu moom it man it moom laa la bëgg moo tax ma woowaat la mais Salimata bett nga ma bett nga ma trop nag lii est-ce que Passar yëg na ko déedéet
dama bëgg nga jug ñu dem gendarmerie. déedéet ah kay parce que genre pas yu mel nii di profité si xale jigéen ñi dañ leen war a dénoncer ñu tëj leen ndax ñii ñoo yàq Sénégal joxul ñu dem. alors dew ma kon yow ban décision nga jël yow. xanaa yàq ko. non. Salimata loolu gas ko nga suul ko bu ko waxati mukk si àdduna bu ko waxati mukk xanaa xamoo ne kaso yi jigéen ñi yàq ëmb kese ñoo ko feesal loolu bu mu xewee dafay yàgg amatul fenn bu ko waxati mukk wax ma leneen loolu. Agar sama doom bi du mës a juddoo ndax bu fi juddoo tey mu romb tey ñu naan ko paa bu màgget mooy sa baay te loolu gàcce la. man mii dinaa nekk sa baayu doom tey man xale bu ndaw bi. du mës a am ndax xale bu ndaw nga dema koo fenn. dinaa ko def boo xamante ne doo bàyyam nga doon bàyyi à dire nga mës a yàq sa avenir. Salimata jaral nga ma ko. mukk Assane. Salimata dinaa ko def. te ma loolu Salimata. warul di jàng moom. warul di jàng de. lii jara wax moom lay wax.
kër dafa war di yemale. wallaay wallaay wallaay. waaye man nag saw baal ma ñëw dem rek. nuyul ma soxna si. waa man yoroo foofu guro. guro waaw. lii kat moom daanaka da ngaa. yaakaar naa petit cola laa dese de. boobu laa gën a soxla sax. jarul nga de jarul nga nga. waaw baax na des naa si kër ga. nuyul ma soxna sax. waaw xam naa ma soxna. jërëjëf waay. Sow la Njaay la Njaay. Njaay. Sow Njaay. xam naa nag xamee ma de. waaw loolu am na. man la doomu Ba Njaay ñoo dëkkoon fii ci ginnaaw suñu kër am ndox ba ñu demoon ci woon ko. Njaay mi dëkkoon fii. waaw wax nga dëgg. man sa papa. mi ngi foofu. ñu ngi si jàmm. mi ngi si jàmm waaw. alhamdulilah. waaw nu foofu def mbaa lépp jàmm rek. waaw foofu moom waaw ñu ngi si jàmm. alhamdulilah loolu baax na. man nag dañ maa yóbbante woon ci yow. waaw. daa am sama benn xarit bu ma yóbbante ci yow mi ngi nekk Espagne dafa bëggoon sa doom jooram ba dafa bëggoon soxna. d'ailleurs sax joxoon na ma 300 000. dana ko seel. man soo demee na mel ni am na waaw. waaw man maa ñëw dem nee na fan yu ñëw dina fi yebal ay parents pour ñëw sax. waaw loolu baax man maa ngi dem ah. jërëjëf. la 30 la. la 30 bi. la 30 décembre. te damaa bëgg ñëw toj fa xam nga man maay doomu day may jaw. allo ci nar. man may jaw jaari moom ku ñu gis rek xam ne ñun moom ñun ñett doomu pendangaal yooyu du ñu namm daal te damaa bëgg xew nga jox ma xaalis weex tàll ma sañse ngewel nag yaay. loolu rek nga bëgg. bi jaaxi. ay doom waaye bëgg xew. ma sañse ngewel yow xam nga man yaay sama yaay. te man ci yow laay rek. naa la may 15 000. salaamaaleykum. yow maa 15 000 munul sax ñëw bu baax nag yow it. yaa ngi toog. ça va. maa déglu ma. waaw doo toog fii nag dend ak ñu. ñu ràcc. dëgg fa yàlla yow ma def ba mu baax di la teeru si ngoon gi. xanaa sama parfum bi neexu la. wallaay neex na ma mbégte rek. kontaan bu baax rek kontaan. yéen li ngeen di waxtaan neex la de. torop. fële laa toll dégg seen baat. xam nga rek doom bu jigéen moom ak yaayam moom fu ñu nekk moom du wéet xam nga. waaw loolu moom dëgg la. waaye nag. indi naa waxtaan bu dàq seen bopp. bu dàq bii. maa la wax loolu. gaawe ñu. njóoro mi. amoon naa ko jëkkër. jëkkër. waaw waaw. yaay dañ may nax amal nga njooro jëkkër. maa la wax loolu. dañ may nax ni jaay. mos naa la ko wax. dañ may nax na njooro nga ne amal nga ko jëkkër. maa la wax loolu. waaye njooro foo ko amalee jëkkër. ki ma ko bëgg may daal. mu nga ca dëkk tubaab yooya réew moomee sant Paañ. Paañ. ay papa seer nga de. Espagne mu naan Paañ. kenn waxu la Paañ. Espagne. Espagne mel ni. awa déedéet waaye ni jaay. maa la wax lii de. njooro mii ki nga nar a may Espagne la ne. waaw waaw. ay waay loolu mbégte la. am sa doom bu jigéen ba mu màgg nga war kaamuur mbégte la. maa la wax loolu de. yow maa sama xol bi sedd na guy di. man bëgguma kooku muy mbégte la bëgguma ko. yow la wax di. kooku Espagne ne de Espagne. papa daa mel danga maa déglu Espagne ak France laa ci yemale bëgguma ko. dangay sagu rek. bëgguma ko tey bëgguma ko suba bëgguma ko ginnaaw suba nga naa ma dangay sagu. waaye ki kaful di. kafuma bëgguma ko. waa léegi yow boo bëggul ko koo bëgg. waa kay fi nga wokk foofoo xasam. ma fi wax ko moo mën a dégg de. xam nga kan laa bëgg. papa Iba. Iba man. Iba sa xarit. koy bëgganteel. papa Iba. sama nday wuy tax nga ba sa papa wuy ma yow yaa bon yow yaa judd si gëlëm nam si mbar yu papa yi ko sama daal nga sol bi yow sa papa defu la dara sax man mii maa lay liggéey koy bëgganteel yow wuy ma fii yow papa Iba. papa Iba ma ki nga xam ne sa baay sax moo ko sa moromu baay yow ama koy bëgganteel ku dul yow xëy rek laa lay rey yow li ma daj si yow ama koy bëgg ku dul papa Iba mi nga xam ne xoyul kontul ama koy bëgganteel ku dul papa Iba mi nga xam ne moo mag sa baay boobu baa ñu weex tàll màgget boo xam ne daal ki nga xam ne moo mag sa baay sax yow bi laa ma la si fekkee sa biir bi yow
Sao wow sao wow sao đi là sao đi là sao sao đi là sao mais lu xew. Sow daal dama kaa romb rek Sow yéen a ba sa mbir bi weex Sow teg suuf. yow sax rek la nii. papa dañuy àmbat. may wax la ngeen may bokk. bu la ma fontoore yéen lii la seen papa ñëw tax suuf ngeen nekk fi di ree. ah jëmmi romb leen ma gaaw leen ñaaw ca saal ba. père Sow grillé dama ba nijaay massa. nijaay jógal. nijaay jógal. waaye jógal waay. ay nijaay bu ma def lii. nijaay yéen nijaay tamit. ay nijaay tam jógal leen dem ci biir. ku sa yaram di métti si ruum nga war a tëdd. leen nijaay. si ruum nga war a tëdd ku sa yaram di métti si ruum nga war a tëdd. ay nijaay lii basang bi fii baax na mën nga bàyyi ma tëdd fii rek ndax xare damay forode ah ay waay sama waay daf na waay ay waay saw daf na waay nijaay kaay. nijaay jógal. ay nijaay bu ma def lii nijaay. saw daf na ay nijaay bu ma def lii jógal. waa xëccal déedéet rek karala déedéet karala déedéet karala waay xëccal massa nijaay tëddal. waay ji daf na waay rey na la. massa nijaay. yaram bi yëpp a tëj yaram bi yëpp a métti yaram bi yëpp a métti massa nijaay tam bu ma def lii nijaay bu ma jaaxal. yëpp a métti. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw yaay ba neen def. ñooy fi rek. nee na fa coono yi. jàmm rek kay. yéen a ngi si jàmm. waaye tey dañ fay jaaroon di leen présenter ay quelques produits yoo xamante ni dañ ko yoroon. yaa ba kii diw la nekk na meleen boo xamante ni meleen bu baax si yaram la yaakaar naa kii dinañ ko yittewoo xool ko yaay booy. ñaareel bi yor nañ fi ay xeetu frotté yoo xamante ni nekk na frotté yoo xamante ni mag mo waaw da koy bëgg a def kii frotté boo xamante ni la yaakaar naa nekk na frotté yoo xamante ni frotté yu am solo la yaakaar naa mag muy waxambaane ci dëkk bi xam nga ko frotté bu am solo la frotté boobu même kii tamit xeetu frotté la frotté bi ma nga jóge Bamako ki ña nga ko booleeg kii nu ñu koy waxatee li frotté la karité googu noonu lañ ko mixé frotté bu am solo la waaw képp kuy paa laa wax te am 5 nu ñu ko waxee ñeent fukki at ba juróom fukki at yaakaar naa xam na frotté boobu kii waxi nopp waaw kii moom yaakaar naa li gaa naan raay mu sedd boo ko defee lépp loo raay mu sedd amutul sax xaaram nga dem te ñëw raay mu sedd la tudd te yaakaar naa nii nga jàmm sedd yi papa boo ko diwee mu sedd lu ma wóor la loolu daal nekk na xeet waaye lépp daal boo xaymaa frotté yëpp ñaata la si xayma ah papa moom xanaa papa seen daf métti kii mi ngi jar 4 000 pharmacie ma koy jaay juróom kii mi ngi jar juróom benn téeméer ma koy jaay ñaar téeméer moom it bariwul kii xam nga pharmacie yi bu nga ko xoma kii moom moo gën a cher ci frotté boo mën a gis ñoo ngi koy jaay 4 000 ma koy jaay juróom benn téeméer kese amul waxaale papa diw bi ci la bokk wala di frotté rek baax na ku ko diwoo ki naan raay mu sedd bi moo ci gën a gaaw raay mu sedd kii moo ci gën a gaaw ni ma la ko wax góor gi jërëjëf songul ba set rek nga diwoo ko yàlla fi jàmm sax ok jërëjëf waay jërëjëf baax na mën ngaa jël te tàmbalee sama maam daan na ma wax naan bu la jiitalee bul jàng te bul
demee boor sama maam daan na ma wax naan buñ la jiitalee bul jàng te bul demee boor Aja jox ma sama tojumukaay bi dugul yàlla neen la bu la alal gëlëmal bul yàq sa wayu doom bu la kenn jaxase ba wax loola lu ko neen bu jaay sa ngor ak sa diine loo fi gis dafay jeex déglu ma jox la conseil looy def nag ca seet yàlla sama maam lii la ma wax déglu ma jox la conseil looy def nag ca bay ma wuy sama ndey acca daf bi ñëw na acca daf bi ñëw na acca daf bi ñëw na acca wuy sama ndey bay ma laaw bay ma laaw toogal Sarr toogal Sarr dalal sa xel mi baal ma li fi jaaroon ndog la rek jàmm rek moo ma yëkkati baal ma delloo si sa xel mi Sarr delloo si sa xel mi li fi jaaroon ndog la rek delloo si sa xel mi baal ma ku baax baal naa la ak Jooro Sadik amal naa ko jëkkër waaw loolu koy sant yàlla la waa ki nga may sax fan la dëkk réewum tubaab yooyu da dëkk boobee tudd Espagne fala ne Espagne waaw waaye nag dafa lànk ni du ci dal mu lànk ne du ci dal waaw aha kay da ciy dal jugal ñu dem laa wax dañ koy lijjanti ji da ciy dal defal nag moom nee na dafa am ku mu bëgg ci biir xolam waaw kooku mu ne fii de la wax fii si Daaru Misan waaw waaye saw jugal ñu wëri ko waay suñ ko jàppee dóor ko muy bëgg de jugal ñu dem wëri ko ba gis ko ne ko xatit jugal ñu dem Sarr defal ndànk da ngaa xam kookee kana xanaa yow man waaw saw man mi waaw kala naxa waaye Sarr naxaati wu ma waaye saw déet waay saw bu ma waxati yu mel nii saw gone gi man su ma ko jëlee lan laa koy mën a Sarr mbëtt mënta yey guro ba ñi daa gàtt waaye bu maree naan moo te wax nga dëgg de waaw léegi su ma ko takkee nag ana lan laa ko yore man naa la si jàppale yow mi di nga ma si jàppale waaw léegi xam nga ne nañuy def danga may jox 500 000 Sarr yaa fàtte ne man maa lay may man bëgguma de sa dama bëgg man bëgguma nañ ko ba defal ndànk waa léegi naa la jox 100 000 100 000 waaw 100 000 dafa tuut 450 Sarr loolu dina diis de waa léegi nañ def nii léegi nee naa la jot 200 000 200 waaw 300 lâche pareil 300 lâche 300 rek waaw baax na nangu na d'accord nga waaw marché conclure waaw nangu na nangu nga waaw soo yore foofu 100 000 nga jox ma avance waaw naa la ko yónnee di nga ma ko yónnee waaw du yàgg déedéet marché conclure maa yegg daal baax na
ma jox la conseil looy def nañ ca seet yàlla sama maam lii la ma wax déglu ma jox la conseil looy def nañ ca seet yàlla sama maam lii la ma wax sama maam daan na ma wax naan bu la jiitalee bul jàng te bul demee boor sama maam daan na ma wax naan bu la jiitalee bul jàng te bul demee boor bul yox yoxi bul ragal ànd lëg sa dignité bu la kenn xoqatal lu dul yàlla neen la bu la alal gëlëmal bul yàq sa wayu doom bu la kenn jaxase ba wax loola lu ko neex bu jaay sa ngor ak sa diine loo fi gis dafay jeex déglu ma jox la conseil looy def nañ ca seet yàlla sama maam lii la ma wax déglu ma jox la conseil Kong. Entrez. Indaale naa lu neex. waa chéri loo ëndaale. Fruit laa indaale. chéri loo ëndaale. Banana laa indaale. chéri loo ëndaale. Pomme laa indaale. chéri loo ëndaale. Lii laa indaale. chéri loo ëndaale. Lii laa indaale. chéri loo ëndaale. Lii laa indaale. kontaan naa. aj nga fi. ah kontaan nga. billaay duma wéetoon. wét. wéet mel ni mi. luy dox di wét. mooy def duma wéet. awaa ngi fi. Samba ngi fi. yow kay waroo di wét. ah danga mer. yow ñooñu nga fi lim pour man kenn nekk fi duñ ma tudd duñ ma taas tante moom waxaalewu ma ko kenn duma ko woowee ku ma ci yónni nga bañ. ya loolu yëpp di xew sama kër gi te man mii yëguma ko. yëngal ko tey nag. yow kay may ma rek may ma tuuti ma dem la jëndi ko te ñëwaat maa ngi ñëw. Awa Samba li tax ma woolu leen mooy ba seen tànt ci sëy sëy bi ba léegi toll na si 3 weer te du ngeen ko tudd du ngeen ko taas te du ngeen ko wooyee tànt kum si yónni nga bañ à partir de aujourd'hui na ngeen koy wooyee tànt te kum si yónni nga dem dégg nga Awa dégg nga Samba. li ma lay xamal mooy bu desee si man rek bu ma ko mus a waxtaan. mooy wax mooy jug di fëggi dënd. yow xam nga ni xale yi nekk lu nekk yaa ngi ko yóbbee. yow yow laay waxal yow laay waxal yow ñu ngay jéem a jaxaseeg paa bi seytaane bu mag bi leer na ma ne bëggal dugaloo ci kër gi caga bu bët mais suba laa la may nga génn kër gi ci biti ca xaj. yow mën ngay topp yow laay topp. tuuti nga ci génne ma kër man foli fa nga jeegu ñay taw nga ci loolu gis nga paa bi dëkk bi di naan man mii ma yow ku réew nga ah. dëgg lu ma pare ma ku ma profitoo gis nga suba yow mi yaa may abal ca xaj. ba suba dina xam man ak yow kan mooy mandé kàddu gi.
cee takk ba nga daggaat toog ko. Amor mi loo jooy lu xew xanaa xaalisaan ma dem fóot ba pare weer dem dagg lii bi dóor ma ba bëgg a dee ne benn sort bi weer sama moo dagg liñ lii dóor ma ba bëgg a dee xaaral rek ma takkat xaaral rek ma takkat xaaral ma takk ko ba kenn daggat ko takk naa ko maa ngi xaar ba kenn daggat ko ndax liñ bii sër bu ne weeru na bi te kenn mu ko dagg mbaa gaañu la metti amul sama jàmm ana Samba Samba maa ngi nii Samba yow yaa dagg liñ bi yow gisoo yu bari yu fi weer xam laa wax ñu woon nga teg di ko dóor xoolal yu mu fi weer xoolal yu bari yi xam nga la laa lay xamal fobal say bagage sa génn kër gi ci biti laa wax ndox ku ma dem sama yoon sors de ma maison ci biti sors de ma ba maison génn bàyyi laa ko mu lay griller rek ici c'est moi muy xottóoral aja kër gi moom dootuñu ko bokk amoo rek yoo jugal nga yóbbu l'hôpital en tane waa kon jugal nga egg ci biir boo demee nga dem dégg man nag maa ngi toog fii laa toog di gàtt sëriñ ba sëriñ wow moo weeri ko lem ko andil la ko dégg nga fii laay toog boo jógee sa dëkk dox di waliyaan booba amatoo fa li la boo jógee sa dëkk dox di waliyaan booba fa nga jógee naatu li leen tax na ñu toxu man ko jëfandee ndax bu ëllëgee ñu xam ne lu am solo la. Samba sa papa dalaa génnee kër gi. daf maa génnee kër gi da nga doon jotee ak moom xanaa. sama tante laa joteel bu génnee ma këram kon sa papa jigéen moo tax mu lay génnee kër gi. dafa jàng sama tante bi mu duggee si kër gi ba tey amuñu jàmm amuñu salaam lekkatuñu ba suur naanatuñu ba màndi lekk sax sama papa da koy jënd laaxatu di ko jox sama tante seetaan awa ak sama yaay ñuy dund lu metti metti ci biir kër gi ñoom loolu mën nañ ko muñ man góor laa sama doole bëriwul mais loolu mënuma ko muñ waaye Samba muñal ndax lu metti góor lay dal xanaa xamoo man kaa bu mel ni moo tax ma jógee ci sama sëy sama bàjjan dina woon sa bàjj dina ko dama fee bëgg a nekk quelques jours ndax mën na nekk Samba loolu bu ma ko laajee parce que kër gi sa kër la ndax umpale woon sama yaay ak sa papa ñoo bokk ndey ak baay te yow sama jëkkër yoonu yàlla nga ama jóg yóbbu ba daal ba ñëw ñu gën a waxtaan bu xalaat yi dajaloo dina jur baax te bi yoon ak te bi du nekk benn soo déggee wax yi xam ne lii dëgg la te bi yoon kenn du la seetaan yoon wi dis na waaye attan nañu ko waaye fas jom xam ne dina ñëw
Imam waaw man ne sama tànk tey yi tànk jàmm rek ndax alaaji ba mu takkee ñaareel ba tey dafa changé amatuma jàmm amatuma salaam lekkatuma naanatuma lu ma ci gën a metti mooy ñu tëdd ba xaaju guddi mu yolleeku ndànk dem ci ñaareel bi waaw ma waxoon nag balaa ma cee jël dara damay ñëw ba ci yow laaj la loolu la ci diine wax soxna si acca dama lay gërëm balaa lenn di la sant jërëjëf te aussi di rafetlu li nga def ndax nii la jullit di def sëy bi ñu koy takk di ko fas ay kilifa yu mat kilifa ñoo ko dox waxtaanee ko yët ko imam fas sëy bi kilifa yooyu kenn foru leen rek ci mbedd bi nii kaay waxtaanee sëy dañ leen a wóolu doylu leen ñu doon ay seede donc dama yaakaar ne bu ñu demee ba nga xam ne sëy boobu am na problème jullit yooyu ko doxoon waxtaanee ko dañ leen war a woowaat ñu toog ilimaan toog ñu waxtaanee ko ndax l'islam préparé na ay pexe yu rafet yoo xam ne mën naa defaraat sëy bu amee jafe-jafe waaye nag léegi jullit yu bari erreur bi ñuy def mooy sëy bi bu amee yanq-yanq tuuti rek ñu daw ñi jaar tribunal ñi jaar gendarmerie ñi jaar police ba far juge ba nga xam ne fekkewul takk ba fekkewul waxtaanee ba xamul ña doon sëy dañu rek tas sëy bi xaajale njaboot gi kiy jaar nii ñii jaar nii sëy ba tas bari war na ay sëy yu bari yoo xamante ni tas nañu tey te amoon na ay pexe yu bari yu rafet yu lislaam préparé woon pour jullit ci yëg ko séqoon pour mu rafetal ko ñu rafetal ko mu ñu continuer seen sëy mais li nga def ni bu ñëpp doon ko def naa ne solution dina am bu baree bari sëy yu bari duñ tas ndax loolu yàlla bëgg loolu yonent bi bëgg waaye nag nit ñi moom gis nga léegi ni ñuy doxale mais nag dafa am yoo xam ne ay responsabilité la ay sas la yoo xam ne sasu ilimaan la mooy yu mel ni bu ñu ko koy wax lu mu garaaw daa war a fexe bu ëllëgee kenn du ko wax ne da nga tëddee woon maanaam wet maanaam da nga nekkoon ilimaanu benn nopp ndax yomal xiyaamati yàlla subhanahu wa taala dinañu laaj naka la ñu jiitee woon xeet bi te dañ leen war a jiite ci maanul moo tax dama bëgg rek chaque fois su may am situation yu mel nii ma tëddee njaaxaanday comme ndey ji seex moo tax dama lay laaj soxna Acha nga seet ci sa diggante ak yàlla rek laa lay laaj sa diggante ak borom bi tabaraka wa taala est-ce que lii ngay wax dëgg la imam dëgg la ndax man yarewuñ ma caaxaan te sama alaaji tamit yarewuma ngir may fen ci dëgg rek la ma yare moo tax tey jii ma ñëw ci yow dama la koy laajaat lu ma dugal ci loo xam ne ëllëg dama koy laaj sama bopp est-ce que liñ may wax nii boo seetee sa diggante ak borom est-ce que Allah jee ko def comme ni ma la ko waxee rek doonul ay sos lu am la waaw baax na léegi li mu lay ñaan rek mooy nga gën a góorgóorlu nga ànd ak muñ te ginnaaw ñu nga wax ma ko ba dinaa ci dox lu mu ci man sama kéemtulaay kàttan ci lépp loo xam ne ay pexe la lislaam jox ma ko pour ma arranger problème bi dinaa ko def Alaaji soo jógee léegi dinaa ko woolu te du xam ne sax waaw du ñàkk xam ne sax ñëw nga fi ndax yaa ma ko wax waaye du am benn problème boo xam ne dina si juddu après dinaa waxtaan ak moom ci ni mu gën a rafetee inchallah pour cette solution xam naa ne du ku bon ku baax la waaye daal dinaa waxtaan ak moom ah waaw ok kon maa ngi yegg kër ga nga gën a góorgóorlu ok sama waa ji yow gëj naa la gis de
gën ñoo gisee lool. yàlla xakim moom moo tax moom moo xam lu tax mu may ñu ay soxna yu bari. yow daal bi soxna si ñëwee ba tey moom say dinaa lay gis jàkk ji waaye boo sëlmalee rek départ si kar sax si kaw tali bi nga koy defee. loolu rek. ñooro moom daal tere na ma laa gis quoi. xam nga rek seddaay bi ak mag moom koy lëlu rek. yow daal non bu ma wax loolu yow bi nga commencé loolu ba tey boobu sedd bi dugg ko. waaye nag Iba. Aca ñëw na fi soxna Aca ñëw na fi sànq dafa ñëw waxtaan si ak man kalaame siwul xuloo siwul ñaxtu siwul waaye dafa ñëw diis mo problème wax na ma ay wax ci sa diggante sëy yow ak moom ma ne ko nag Iba sama waay la te xam naa ne ku baax la bu ñëwee dinaa ci waxtaan ak moom laaj ko lim ma wax ndax dëgg la wala déet moom laa bëgg a laaj lim ma wax lii la nee na ma yi ñooro ñëwee ci kër gi ba tey wujjee si la nga ko daan jox ci dépense bokk na ci da nga ko wàññi bu doon sax da nga koy jox dépense comme na nga koy joxee ñooro ñu yem bu wàññeeku ñu xam ne jamono moo naqari ñaari jabar a gën a metti benn jabar ñu comprendre waaye yow la nga koy jox a gën a néew la ngay jox ñooro amatul jàmm amatul salaam lekkatul ba suur naanatul ba maan bokk na ci li ma wax te loolu ma gën a tiital mooy dem nga ba ayam sax da nga ko koy sàccal da ngay nekk moom bu 2 heures du matin xaaju guddi nga yellee ku ndànk dem si ñooro te loolu dafa xaram ah bi ma ko waxee nag ma ne ko dinaa la laaj bu dee dëgg tamit ñu xam bu dee du dëgg ñu xam. Imaam xër rek ndax xam nga ne mag mu toll ni man ñu may ma gone gu ndaw da ngay daal di saalit rek xër rek. waaye nag Sarr Iba loo xër tamit nga fàttaliku sa borom ci sa diggante soxna yi yàlla ma la jox xéwal googu ba nga xër may la nga takk ñeent ndax xéwal gi ci nekk moom moo la sas nga maandu yàlla subhanahu wa taala moo wax ne wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin na ngeen yemale ndax yàlla dafa bëgg ñu yemale yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ku nekk ci yéen sàmm la te yowmal qiyaamati yàlla dina leen laaj li ngeen sàmmee woon njaboot bi ginnaaw yoon nangu nga ne li Aca wax dëgg la dama lay fàttali ndax li ma lay fàttali gënuma ko xam jàngaluma la ko xam nga ko jàng nga te lépp li yàlla wax ci diggante soxna yi ak seeni jëkkër xam nga ko kon nag dama bëgg rek nga góorgóorlu nga gën a yokk góorgóorlu te boo demee erreur yi nga xamante ne yow nangu nga ne ay erreur la ci yow nga réparé ko ndax yàlla bëggul injustice du dëgg Iba ah Imaam yaa ngi cee dëgg la waaw baax na léegi nag dama la doon fàttali rek yàlla baax na alhamdulilah ginnaaw xam nga ne erreur la woon léegi rek dañoo war a préparer ndax tàkkusaan a ngi waaj a jërëjëf waay Imaam jërëjëf te jërëjëf te ma lay gis nag sama waaj waaw maa ngi yàgg den faral di gisee nag den faral di gisee jërëjëf waay
foo si toll. mais kay maa arrête bu ma woowati ci ay ruq ba ma soxlaa toogal sa néeg nga woo ma ñëw defal lu neex wax la lépp yaa ngi may dégg. chéri yow xaaral ma dindi mbax ne bi tegal ma ko fële. billaay yow mii ni nga joŋee. man gis nga ko si xool sa dënn bi rek. man si fii may tànnee sama yax yëpp na dënd. xool ko dënn bu tooy ko bakkan bi. ay chéri tëj nga fi. di nga ma rey rek di nga ma rey rek. gis nga. yow yaa ma gën sama géej lañ bi si kër gi. fon ma ah am defal ni sama géej lañ bi si kër gi yaa ma ko gënal. man daf maa saf góor la may saf man. biir yaaxi su ma la amul woon kere yàlla laay def. ak yaay ki may bégal. cey defaat ko. yaay ki may bégal. cey yàlla su ma la amul woon xam fu ma jëm. na dalti ko rek. xool ko. toogal nag bàyyi sa yu neex yi ngay def. bàyyi sa yu neex yi waay. waaw chéri yow. seetlu nga awa temps yi. lu xew si awa ba ma koy seetlu. chéri temps yi awal mi wàcc bëri na. Dakar gi nag bàyyiwu ko fenn. lu mu bëgg ana loo bëgg wax foofu. ah chéri awa dafa ëmb. ëmb. loolu de buy am ma koy rendi xale yi. lii tuub ko rendi. ah da ngaa am dama ñàkk la nag. dañ koy rendi ñu tëj la police dootuma la gis dama ñàkk la te dëgg neexul bëgguma laa ñàkk. wax nga dëgg. xam nga nan ngay def dañ koy génne kër gi timiti ndax bu ëllëgee mu bañ kaa defar. loolooy solution. fay moom ëpp naa def. loolooy solution. su may jëg di ko lijjanti. waaw mais fay moom foofu ko rek taxul yow dama lay ñàkk te bëgguma laa ñàkk. ay awa sa ëmb bi bu ko sa papa yëgee fan lañ jëm. yëg naa ko nag awa yow di nga ëmb. déedéet pa. kay kii kan moo ko ëmbal. dama koo xam. yow mi yaa ko ëmbal. ay nijaay man dama di góor bay ëmbalaat. kay muy farantu nga ma koy nëbbu mu biir nga ma koy nëbbu waaye nag sama wax baragu ci may ma rek ma ñëw. jugal foofu sa saak taawal ma sama kër si witi. ay pap danga may génne. dama lay dàq kay sors de ma maison ici chez moi muy xew la li bët dama waay fabal jarul xool doxal laa wax xaaral ma yëg le réseau bi sax aja kër gi moom mënuñu koo bokk jëfiti daa loolu di wax waxal. kii bu génnee fan la jëm. kii bi la. awa bi bu génnee kër mu génn ànd ak moom. voilà tout est naaj arrangé comme ça yow topp ci awal ma sama kër. ici chez moi compris chez moi ici soo koy bëgg a dee kër gi moom di ngeen ma ko abal moom. waaleykum salaam. waaw papa. sant wa. si. sant yàlla. Ndioro laa soxla woon. Ndioro mu ngi si biir. moom laa soxla. ana loo koy doyee. man agence laay liggéey. agence luy agence. mbirum kër yi man maa koy. yéen ñii yéen a yëngu si mbiru kër yi. waaw. li ngeen di def moom lu baax la. gouvernement bi moom mu ngi def lu baax sax. ndaxte fekk ñi nga xamante ni seen kër yi dañoo inondé ndox bi sonal leen nga fekk leen fa jëlee leen fa yóbbu leen fi nga xamante ni amul ndox
loolu moom lu baax la ñu ngi leen si sant di leen gërëm waaye man nag yàlla dafa def ni ba ma fi dëkkee ba léegi xoolal bu tawee toq ndox musuma koo gis kër gi woo mu lay def xanaa nga xool ñi sama ginnaaw fii ñoom ndox bi sonal na leen ndaxte ñi doon defar télé bi seen rigole yi si buntu kër jàmbur lañ ko werte. dëgg gis naa loolu mais loolu taxumaa jóg. ah gis nga. maa ngi koy ñaawlu lu liggéey bu rafet. waaw waaye loolu taxumaa jóg man bépp kër bu ñuy luwee man mi maa ko yor. kër yi ñuy luwee. waaw kër yi ñuy luwee man mi maa ko yor. yàlla moom def na ne ba ma fi dëkkee ba léegi musuma luwee. waaw xam nga kër bi ñu ko jaayee. man lañ ko jox ma yor lu waat. dañ koo jaay. ki ko jënd koo teg sama loxo. da ngaa juum de kër yi kenn musu koo jaay. ah kay góor gi juum moom. këyitu kër gi maa ko may njooro sama jabar la maa jël maa fab këyitu kër gi def si turam maa ko may. papa xoolal li wax nga dëgg de këy gi sa këyitu kër gi jaay nañ amoo reme yoo dootuma wax sax amoo reme yoo njooro des c'est ma femme njooro yow da ngaa jaay kër gi waaw yow lu ana lan moo waral ngay jaay kër gi yow da nga def wala lu la dal lan moo tax ngay jaay kër gi laa la wax xam nga laa damaa bëgg nga fàtte ma loolu la wax loolu ngay wax waaw fase wu ma la tey fase wu ma la suba fase wu ma la gannaaw suba fase wu ma la laa wax fase ba nga naan yow xam nga da nga may fase woo ma dama laa fase wu xaaral ma ñëw soo koy bëgg a dee ana lan moo waral muy jaay sama kër gi foo jëm ak say bagage fan ngay jëm laa lay laaj force dama kaa préparé xam nga la laa bëgg nga fase ma ci nii wala nga fase ma ci naan fase wu ma la laa wax yu doon may sama baat fase wu ma la laa wax dama laa fase wul bagage yi du génn kër gi laa wax génn kër gi ma ne bagage du génn kër gi yàqu naa waay góor gi maa ngi dem ba suba. koy seet kay maa taxu na non xamu fu mu toxu de